أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokki daara ji assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen baal di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal di fas yéene dellu siwaat ak yéen ci téere mam Cheikh Alhaaji Malick Sy radiallahu anhu bii ñu fi tàmbali woon di xilaasu zahab fi siirati xayril arab tey mu war a nekk sunu fukkeelu jataay ak juróom ñett insha allahu taala sunu dars bi passé ñi ngi woon ci buntab juróomeel bi nga xamee ni Abdul Muttalib mi ngi bantale Abdullahi ak fukki gëléem yi dañ ko ni woon na nga jël fukki gëléem teg jël Abdullahi teg soo bantalee bant bi dal ci Abdullahi demal nga wuti yeneen fukki gëléem teg del def noonu rek ba keroog bant bi di dal ci gëléem yi su bant bi dalee ci gëléem yi nga soog a xam ne yàlla d'accord na ci nga loj gëléem yi bu ko defee Abdullahi moom dal di mucc foofu la ñemoon xatta ida ma alayha sahmu qad xarajat faltanxaruha fa inna allaha zul karami loolu lañ ko digaloon léegi nag góor gi war a départ ak ñun ci walam yazal daa'iyan mawlaahu mubtahilan aw farraja allahu ma yaxshaahu min xumami lamma ila almi'ati alajmaalu qad wasalat xalla alqidaaxu alayha fi'lu muxtakimi min ba'di darbin salaasan kaana naaxiraha musawiya annaasi wal awxaashi min laxami lam taadu tilka alcishaara alkuuma inna fidaahu fidaau zawi limaani kullihimi saani zabixayni ismaacilu qaala biza annaasibu zabxi cinda turbati alkarami wa qiila isxaaqu haada qawlu man nasabu الضبح في إيليا نهج الهدى استقم تبارك الله خمنا تاي جروم بن بيت يوyu mooy doon sunu dars tey ndax moo jeexal buntu juróomeel bi bu ñu dellusiwaatee dal di tàmbali buntu juróom benneel bi insha allah moo tax góor gi ni walam yazal dañul moom Abdul Muttalib waaw mi ngi woon ci Abdul Muttalib kon moom lay waxal walam yazal dañul moom Abdul Muttalib daa'iyan di ñaan mawlaahu boroomam mi ngi ñaan rek ndeysaan parce que bëggu rendi Abdullahi Abdullahi kat bu faatoo yonent bi du juddu bu juddu l'islam du am diine du am dara du am moo tax ma ngay ñaan rek pour rek ngeen ndeysaan yàlla wutal ko solution mu bañ a rendi doomam jooju de Abdullah walam yazal dañul moom Abdul Muttalib daa'iyan di ñaan mawlaahu boroomam mubtahilan di toroxlu wala di góorgóorlu mubtahilan ay mujtahidan fi du'a yi di góorgóorlu ci ñaan gi booleeg toroxlu di ñaan rek Abdul Muttalib ku fonk ñaan la waaw ku fonk ñaan la te lii ba muy def lii ci jamonoy fatra la fatra mooy jamono boo xam ni diggante boobu mu doon dund booba yàlla yónniwul ab yonente booba yonente amul mu fonkoon ñaan loolu waaye ñun ñi nga xam ne nag ñun ñi nga xam ne nag ñun fekk na ab yonente am nag ci suñu biir muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñu bokk ci aw xeetam kon ñun nan lañu war a def mubtahilan di góorgóorlu ci ñaan ga aw farraja ba wuññi aw gi aw xattaa la dégg nga bi maana xatta farraja ba wuññi allahu yàlla maa yaxshaahu la ko muuroon min xumamin ci njàqare la nga xam ne moo ko muuroon ci njàqare moo jàppoon xol ba mu tiit lool mu defe ni sunu borom du ko wutal solution dafa bëgg mu rendi Abdullahi ba ko yàlla wutalee solution dafa dal di nag njàqare ga nekkoon ci xolam dafa dal di muriku moo tax góor gi ni aw farraja ba wuññi allahu yàlla maa yaxshaahu la ko muuroon min xumamin ci njàqare xumam jamu xummatin la xummatin mooy mufrad mi nan la ko wuññee lamma ila al mi'ati al ajmalu qad wasalat xalla al qidaaxu alayha fi'lu muxtakimi da ngay wax ni lammal ajmalu ba nga xamee ni gëléem ya qad wasalat yegg na ila al mi'ati jëm ci téeméer
ba muy bantale saa bu bantale rek bant bi dal ci Abdullahi mu dem wuti yeneen fukki gëléem dolli ca di ko def ba mu agsi ci téeméeri gëléem xalla dal na alqidaaxu bant ba alayha ci kaw gëléem ya bant ba daal di dal ci kaw gëléem ya haza lii nag fi'lu muxtakimi mooy jëfu aji xarañ gis nga haza boobu am na fi ndax haza fi'lu muxtakim fi'lu ji xabaru mubtada'in la xabaru mubtada'in maxzuufin taqdiruhu haza lii daal fi'lu muxtakimi mooy jëfu ku xarañ dëgg nee na lii daal mooy jëfu ku xarañ dëgg nii lay defee lan moo tax suñu borom subhanahu wa taala bàyyi ba gëléem yi àgg ci téeméer mu soog a bant bi di soog a dal ci kaw gëléem yi bi mu agsee ba ci téeméer net ci la bant bi di soog a dal ci kaw gëléem yi waaye lu ko jiitu yépp bant bi ci kaw Abdullahi la doon dal moo tax mu ne haza lii daal fi'lu muxtakimi mooy jëfu aji xarañ waaw dafa dagg haza ji mais am na fi mubtada moom buñ ko xamee rek daal di koy bu la neexee mën nga ko xasaf du jar nga di ko indi dégg nga suñu borom du wax ci alquran naan suratun anzalnaha wa faradnaha suratun kooku xabar la dafa dagg mubtada ji kon haza fi'lu muxtakimi min baadi darbin salaasan kaana naaxiraha musawiya nnaasi wal awxaashi min laxami min baadi darbin gannaaw ak dóor salaasan yu di ñett gannaaw ba mu defee ñetti dóor kaana nekk na naaxiraha di loj gëléem yi waaw gis nga ba nga xamee ne am na téeméeri gëléem rek bant bi dal ci kaw gëléem yi waa Quraysh ak ña fa nekkoon ñëpp dañ ko ne yaa qad intaha rida rabbika ya Abdal Muttalib yow de jot nga nag sa ngërëmal borom nag sa borom nag mi ngi soog a d'accord mu li leen déedéet la wallahi xatta adriba alayha bilqidaaxi salaasa marratin mu ni duma doyloo benn bi rek waaye dama koy bantelewaat ñetti yoon su moo ko defee ñetti yoon bant bi di dal ci kaw gëléem yi ma soog a xam ne suñu borom d'accord na dal di bantelewaat deuxième fois bant bi dal ci kaw téeméeri gëléem yi mu bantelewaat troisième fois mu dal ci kaw gëléem yi nga loolu mooy jëfu ku xarañ ci la xam ni nag suñu borom d'accord na nag ci la Abdullahi muccee moo tax mu ni min baadi darbin gannaaw ak dóor salaasan yu di ñett kaana nekk na naaxiraha di loj gëléem yi ci la loj gëléem yi musawiyan naasi mbir mum nekkam di aji yamale nit ñi wal awxaashi ak njaay àll yi min laxamiñ ca yàpp wa bari na bari waay boo xam ne téeméeri gëléem yépp nga loj ko keroog nit ñi dañoo lekk ci yàpp yi bay jël yàpp wi di ko aj ci kaw montagne yi di ko sànni ci kaw jaww ji picc yi di ci lekk ndek ment yi ci àll bi di ci lekk ndax yàpp wu bari nga xam ne mënuñu koo jeexal musawiyan naasi di yamale nit ñi wal awxaashi ak njaay àll yi ñooyam min laxamiñ ci yàpp wa laxmu ak laxam yëpp dañ koy wax laxmu dana firi yàpp laxamu bi fatxil xaa yi tamit luxa la ci laxmu dégg nga ñoom ñaar ñëpp luxa lañ ci moom góor gi ni lam taadu tilka al ashaara al kuuma inna fidaahu fidaau zawi l imaani kullihimi nee na lam taadu jéggiwul tilka al ashaara yooyule ara mooy gëléem yoo xam ne dañoo ëmb gis nga ashaar jamu ashraa'u la jamu ashraa'in waaw yuqaalu naaqatun ashraa'u gëléem gu ëmb moom la ñuy wax naaqatun ashra ne ashaar nag su boobaa jamu lay doon ci ashraa'u wa hiya naaqatu allati li hamliha ashratu ashhurin mooy gëléem goo xam ni ëmb na ba am fukki weer gëléem gu jigéen gu ëmb ba am fukki weer ndekete Abdullahi téeméeri gëléem yi ñu ko jotee téeméeri gëléem yépp ay jigéen lañu waaye dañoo ëmb ba toll ci fukki weer waaw loolu yombul de moo tax mu ni lam taadu jéggiwul tilkal ashaara yooyu le ara alkuuma ña di way kawe jigéen gëléem yooyu nga xam ne seen jigéen yi dafa gudd alkuuma jamu kawma in la mooy azimatu sinam wa tawilatuhu waaw mooy jigéen mooy lu gudd yooyu bos bi nekk ci kaw gëléem te mu naan joggaaral noonu loolu mooy kuuma nee na gëléem yooyu nga xam ni dafa ëmb ba noppi seen
seen bos yi yëkkatiku ca kaw nee na jéggiwul ne inna fidaahu naka jotam ga moom Abdullahi fidaau zawil imaani mooy jotuk boroom gëm yàlla yi kullihim ñoom ñëpp mbooleem ku gëm yàlla rek ne la wóor ni téeméeri gëléem yooyu ñu jotee Abdullahi ba mu jot ba kanam yow jotee nañ la ko yow parce que jotee nañ la ko parce que ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moom moo fi indi diine moo fi indi lépp kon moom bu fekkoonte ni dañoo rendi Abdullahi kon l'islam du am kon diine du am gannaaw nag téeméeri gëléem yooyu ñu ko jotee bul ni bari na bariwul de parce que boo ko comparé ak la nga xam ni moom la ñu jotee mboolem jullit yëpp dafay nekk lu néew moo tax mu ni góor gi ni lam taadu jéggiwul jalgatiwul tilkal ashara yooyu le ara mooy gëléem yooyu nga xam ne dafa ëmb alkuuma ña di way kawe ji jigéen ni inna fidaahu naka jotam ga moom Abdullahi fidaau zawil imaani mooy jotug borom gëm yàlla yi kullihimi ñoom ñëpp waaw kullihimi ñoom ñëpp dégg nga saani zabihayni ismailu qaala biza annaasibu zabhi inda turbatil karami waaw gis nga bayti boobu sax lam taabdu tilka al ashara al kuma inna fidaahu fidaau zawil imaani kullihimi ca la ñu doxee sax képp ku rey ak nit te fekk yaa ko tey da ngay joxe fidaau balaa ñu laa rey da ngay joxe fidaau ba noppi ñu soog laa bàyyi boo ko amul ñu soog laa rey bu fekkee mbokki néew bi nga rey jéggaluñ la su boobaa da ngay joxe fidaau bi ngay joxe mooy téeméeri gëléem ngay joxe yoo xam ne dañoo ëmb téeméeri gëléem yu ëmb loolu de xaw ma foo koy jëlee moo tax dootoo ko defati de waaw moo tax bakkan dafa foor benn bakkan bu nit rey te tey ko rek war na joxe maanaam pour bakkaar bi wàcc ko ba mu jot bakkanam ba kenn dootu ko rey war na joxe téeméeri gëléem yoo xam ne yu jigéen lay doon yoo xam ne dañoo ëmb nga xam ne léegi day nekk ñaar téeméeri gëléem dégg nga saani zabihayni ismailu qaala biza annaasibu zabhi inda turbatil karami saani zabihayni ñaareelu kañu naroon a rendi te rendeetuñu ko mooy kan ismail Abdullahi moom la ñu naroon a jëkk rendi far yàlla ñu jote ko téeméeri gëlëm yooyu am na keneen ku ñu naroon a rendi te rendeetuñ ko mooy kan mooy Ismail ibnu Ibrahim alayhi salaam waaw li tax nag mu jël Abdullahi jàpp ni moom la ñu jëkkoon a nar a rendi mooy li mu dafa jege yonent bi moo gën a jege yonent bi Ismail waaye ku ne xam na ne Ismail moo jiitu ci kaw suuf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ismail kon moom la ñu naroon a jëkk rendi Abdullahi mooy ku ñaareel ki li tax nag mu jël Abdullahi jàppee ko muy ku ñu njëkkoon a nar a rendi wa zalika bi nisbati lil qurbi wal mubasharati jege gi mu jege ak direct gi mu direct moom Abdullahi ci Seydina Muhammad moo tax mu jël ko def ko muy ka ñu njëkkoon a nar a rendi wa illa fa Ismailu huwa al awwal bu dul loolu rek Ismail moom lañ njëkkoon moom la ñu naroon a njëkk a rendi te rendeetuñ ko parce que Ismail doom la ci Ibrahim te ku ne xam na ni moo jiitu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf moo tax góor gi ni saani zabihayni ñaareelu kañu naroon a rendi ka Ismail la moom la ñu naroon a rendi te rendeetuñ ko ñu jotee ko xar ma nga xam ni moom moo jógee aljanna Ismail nag li muy tekki ci luga suryaaniya baatu Ismail moom du làkk arab langue suryaani la li muy tekki mooy mutiullahi toppkatu yàlla bi waaw jaamukatu yàlla baatu Ismail loolu lay tekki ndax ñaari baat lañu boole baatu arab bi lañu boole ak baatu suryaaniya isma déggal iilu yàlla déggal yàlla mooy déggalal yàlla toppal yàlla lu yàlla santaane def ko lu mu tere bàyyi ko baatu Ismail loolu lay tekki ñu jël ñaari baat yi taqale ko mu nekk benn muy Ismailu fekk isma déggal iilu yow yàlla isma baatu arab la iilu langue suryaani la dégg nga ñu jël ñaari baat yooyu taqale ko mu nekk benn baat kon baatu Ismail li muy firi mooy jaamukatu yàlla loolu lay tekki ñaareelu kañ naroon a rendi te rendeetuñu ko mooy Ismail dégg nga xaala wax na bisa ci lii nag annaasibu zabhi ña nga xam ni ñoo askane rendi ga te mooy ñoo askane istiwaaru rendi ga ak zabhi ay qissatu zabhi istiwaaru rendi ga
ñañ ko askane inda turbatil karami fa suuf su tedd sax te muy makkatul mukarram ak turbatul karam mooy al ardu tayyibatu dégg nga karam baatu karam moom waxoon naa la góor ak jigéen ñoo ci yam turbatun karamun ngay wax turbatun pourtant jigéen la mu ni al karam yuqaalu ardun karamun baatu karam moom góor ak jigéen ñoo ci bokk yam inda turbati fa suuf sa al karami ku tedd ka te mooy waa Màkka ci boppam ñoom ñoo wax ni ñaareelu kañu noonoon rendi ka te rendeetuñu ko Ismaayil la dégg nga Ismaayil la dégg nga moo tax yonente sallallahu alayhi wasallam mi ngi junj ci xadis yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba muy wax naan ana bunu zabihayni man maay doomu ñaar ñañu naroon a rendi te rendeetuñu leen kenn ka mooy Abdullahi kenn ak ci des di Ismaayil annasibu zabhi inda turbatil karami dégg nga boo demee ci alkashaf bu imam az-Zamakhshari moom dafa tegtaloo ni ñaareelu kañu naroon a rendi ka du Ishaq waaye Ismaayil la donte am nañu wax Ishaqa waaye nag xadis boobu moom xadis daif la moo tax góor gi ni wa qila Ishaqu hada qawlu man nasabu az-zabha fi iliya nahjal huda staqimi wa qila wax na ñu ni am na ñu ni déedéet du Ismaayil waaye Ishaq la Ismaayil ak Ishaq yëpp Ibrahim moo leen jur am na ñu ni kañu naroon a rendi te rendeetuñu ko Ismaayil la ñii ni déedéet du Ismaayil waaye Ishaq la nga ni ko ku wax lii mu ni haza lii nag xawlu man mooy waxu ña nga xam ni nasabu askane nañu az-zabha istiwaaru rendiga askane nañ ko fii Iliya ci baytul maqdis Iliya mooy baytul maqdis wala baytul muqaddas bu la neexee bu la ci neex wax baytul maqdis bi fathil miimi wa sukunil qaafi wa kasri daali muy maqdis aw bi dammil miimi wala bu la neexee nga damma mi ngi muy mu wa fathil qaafi muqa wa tasdidi daali maftuhan nga shadda daal gi ba noppi fatxu ko mu nekk baytul muqaddas kon bu la neexee nga wax baytul maqdis bu la neexee nga wax baytul muqaddas muy fële ca Jérusalem ña nga xam ne ñoom ñoo askane woon ñoom la ñu askane rendi ka ca Jérusalem ñoom ñoo wax ni ñaareelu ka ñu naroon a rendi ka Ishaq la waaye loolu nag xadis boobu xadis daif la moo tax Cheikh Alhaj Malik ci bu jëkk bi la d'accord loolu moo waral mu jiital ko teg ko ci kaw moom la gën a lëngal dégg nga waaw te sax nag boo demee ci alquran nag alquran sax leeral na ko ndax Ismaayil ci boppam moo nekkoon Makka yaayam moo nekkoon Makka ba tax na Makka la ñu fay def ci wàllu aj ga booy daw diggante Safa ak Marwa yaa ngi fàttaliku yaayu Ismaayila lam doon def ca di daw di xool ndox ma ak yooyu yëpp yaa ngi koy xool kon xam nga ni kon Ismaayila la parce que Ismaayil yaayam moo nekkoon Makkatul Mukarrama moo tax moo doon ni nag istaqimi na nga jub nahjal huda ci ngirum njub am na nusxa yu def iltazimi nahjal hudal tazimi am na nusxa yu def loolu waaye ba tey baax na iltazimi na nga taqoo nahjal huda ngirum njub na nga seet tànn la nga xam ni mooy jub nga taqoo loola na nga tànn la nga xam ni moo jub nga taqoo loola bu ko defee dafa mel ni foofu la buntu bi yam tabarakallahu bu ñu ñëwee nag darsi bi di ñëw ñu tàmbali ci buntu juróom-benneel bi insha allahu taala ñu wax nag ci Abdullahi nag ba ko Abdul Muttalib di takkale ji soxna ba mu demee ba mata am soxna Abdul Muttalib dafa jàpp ci loxoom pour takkali ko soxna ba ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam juddoo moom lay wax ci buntu bii di ñëw insha allahu taala boo ko defee di leen jox rendez-vous ba beneen yoon ñu ngi jégglu bu baax a baax ci kaddu yi bu fekkente ne am na luñ ci juum yal nañ ko yàlla jéggal lu ci jub ngeen xam ne ci borom bi la subhanahu wa taala ak kattanam ak mën-mënam asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu